والإمام إمام المرسلين معا والأنبياء يقيهم في الجوى الغمما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وآله وصحبه وقديمه وأمته أجمعين. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñuy topp ci MK TV, télé bu mag bi bàyyi ko fii ci biir jumaay Tuubaa ji ci saytu daayira muqaddamatul xidma taxawaayu si Abdul Xaadir Buso. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen siwaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne ñoo ngi ko doon amal mu tuddoon mboorum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci doon waxtaane jaar-jaar yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. tey di ñaar fukkil bi jataay ak benn, ñu tolloon ca gàddaay ga ba waxoon nañ ci lu bari ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak see woon madinatul munawwara, nañ ko teeroo woon ak xew-xew yi nga xam ne moo gën a fés ci bi mu jugee màkk ba ni mu agsee madinatul munawwara. bis yu njëkk yi madinatu munawwara waxtaan nañ ci ay waxtaan yu yaatu ca bindu yële weesu, ba waxoon nañ ne sax ñett yi nga xam ne moo gën a fés ci liggéey yi nga xam ne moom la def fa saasa ca madinatu munawwara, ba ci njëkk mooy tabax jàkka ju mag jooju nga xam ne mooy jàkka yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca madina, di ñaareelu jàkka ji nga xam ne mooy ji gën a tedd ci kaw suuf ginnaaw makkatal mukarrama. te jàkk jooju sax fa lañ denc sang bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ñaareelu jëf ju rëy ja nga xam ne def na ko mooy mbokkale gan ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw bàyyi seen alal, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen lépp ñëw ngir rawale seen diine, waaye ngir ñëwit ñëw goo xam ne ci ndigal la tegu muy gàddaay. ñooña di almuhajiruna. kasaalika it ñi nga xam ne ñoom ñoo leen teeru, borom dënn yu yaatu ya, borom tab ya, borom baax ya, muy waa ansaar, taxawaay bu rafet ba nga xam ne taxaw nañ ko ñoom it. loolu mooy mbokkale googu nga xam ne mooy ñaareelu jéego bi, wala ñaareelu liggéey bi, wala ñaareelu taxawaay bi. ñetteel bi nag mooy ña nga xam ne du ñuy mbokk waaye ay dëkkandoo lañ te bokkuñ ci diine ji, muy yahud yi nga xam ne mooy yahudu madinatu munawwara. yonent bi def na ak ñoom pakk, maanaam benn contrat boo xam ne nan la ñuy dunde, nan la ñuy taxawoo, nan la ñuy taxawee ba kenn ku ci nekk doo lor sa morom. loolu mooy ñetteelu jëf ji nga xam ne def na ko ci madina. waaye jëmmi madinatu munawwara sax defoon nañ ci bind waxtaan ci, indi ci ay leeral ci tur yi ak tur yi fu mu bàyyi ko ak turu cosaan yi. loolu bu ngeen delloo ca bind ya weesu woon na ngeen ko ca fekk. jataayu tey bii nag incha allahu taala lañ cee bëgg a waxtaane kon ñaareelu tomb muy mbokkale gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko mbokkale diggante muhajiruna yi ak ansaar. waxoon naa ne muhajiruna yi ba ñuy gàddaay waxoon naa ci ab bind bu yaatu ci ña ca gën a fes ci seenub lim, ci yeneen ak yeneen yoo xam ne ci bind yu weesu woon waxtaan nañ ci waxtaan wu yaatu. muhajiruna yooyu nag bi ñu agsee waa ansaar nga xam ne néewaa na nga gis ku mel ne waa ansaar ci mbaax, ci yaatu dënn, ci tab, ci ngëm gu rëy, ci baax, ci lewet, ci jikko yu rafet. loolu moom naka jekk cosaan la ci ansaar lu jiitu lislaam. waaye it waa ansaar waxoon naa ne ansaar lim composé woo muy am na ñaari giir yoo xam ne daaw ñu laale, muy aws ak xasraj. yonent bi moo leen jubóole boole leen, ñu tudd leen ansaar. ansaar nag di ay nit ñu baax ñoo xam ne yonent bi wax na ay wax yu baree bari yu yaatoo yaatu ci waa ansaar boobu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne wallaay day bu ansaar maanaam soobu woon ab aw xur, man bu boobaa fa ansaar soobu fa lay soobu, du ma laaj sax fuñ jëm, waaye damay soobu ànd ak ñoom. loolu day wax ne rek ñoom nit ñu baax lañ loo xam ne luñ def rek
ci mbaax lañ ko lal ci mbaax lañ ko teg. waxoon na it ne nit ñi di ansaar ku baax rek moo leen di bëgg waaye ku leen bañ am naa fekk nga. mas naa wax sax ne allahumma ixfir lil ansaar wali abnaayi ansaar wali aswaaji ansaar yow yàlla nga jéggal képp ku bokk ci ansaar yàlla nga jéggalit képp koo xam ne nii ak njaboot nga goo xam ne waa ansaar ñoo la meññ wala képp koo xam ne dangaa bokk ci soxna yi waa ansaar ak seeni sët yow yàlla nga leen jéggal. kon yonent bi ñu bëggoon waa ansaar lañ ngir seen taxawaay ci diine ji ñoom waa ansaar. muhaajiruun yi boroom xam-xam yi nee nañ ak ansaar ñi ngi tolloon ci juróom-ñeent fukk keroog ni yonent bi doon mbokkalee toll nañ ci juróom-ñeent fukk. wax nañ ne mbokkale googu sax yonent bi mi ngi ko doon def ca kër Anas ibn Malik fa la dajale woon ñëpp. wax nañ ne dajale woon na fa lu tolloog juróom-ñeent fukki nit maanaam 45 yoo xam ne nii ci ansaar lañ bokk ak 45 yoo xam ne ci muhaajiruun 45 ci ansaar ñaari 45 yooyu boo ko boolee muy 90 personnes ñoo daje woon ca kër googu muy jël ne diw boole naa la ak diw. mbokkale googu nag mooy yonent bi dara day xool fee ku néew doole lool bokk ci muhaajiruun yi mu xool ko am doole lool ci ansaar boole leen wala mu xool sax koo xam ne nii ku am doole la fii ci muhaajiruun yi ca bëriwul ci ñoom sax mu xoolee ku digg doomu fee wala ku néew doole mu boole leen. mbokkoo googu nag du mbokkoo gu wax waaye mbokkoo gu doon feeñ la. mbokkoo ci pas-pas mbokkoo ci wàllu solidarité ci lépp nag ci seen alal wàllu social ci wàllu gépp rek nga xam ne ki nga xam ne moom lañ bokkale ci ansaar moom day daal di exposé lim am ci alal muy wax alalam ni mu toll ay amam ba ci ay soxnaam sax day wax ne tànnal bi la ci gënal ma fase ko nga denc ko wala àggoon nañ fa. bu amee ñaari barabu liggéeyukaay wala ñaari tool du wax ne sax jox naa la benn bi daan ko tànnal bi nga bëgg bi la gënal nga jël ko man ma jël ba ca des. noonu la yonent bi doon mbokkale diggante muhaajiruun ak ansaar. Seydina Aboubacar ba mu tàmbalee ci moom da ko mbokkale ku ñu naan Xaarija ibnu Zahir. Seydina Omar mu mbokkale ko nag Xatbaan ibnu Malik. Seydina Abdurahmaan ibnu Xawf mu mbokkale ko Saad ibnu Rabia. Seydina Abu Hubayda ibnu Jarraax mu mbokkale ko Saad ibnu Muaas. Seydina Talha ibnu Ubaydullah mu mbokkale ko Kaab ibnu Malik. noonu la ko doon doxale naan diw mbokkale naa la ak diw mbokkale naa la ak diw ba mu defee ñëpp nag ba mu jeex Seydina Ali ne ko yow di séddale nga mbooloo mi yëpp kenn ku ci nekk am na koo ko jox ba mu des man. nee nañ keroog yonent bi dana Seydina Ali yow moom man maay sa mbokk yow moom man ngay féetewoo yaay sama mbokk maay sa mbokk. loolu day wane rek ngëneelu Seydina Ali ak wàccuwaayam. kon yonent bi nii la mbokkale woon. ñu indi rek misaal ci taxawaayu ansaar muy Abdurahmaan ibn Xawf mi ngeen di dégg moom commerce rek la xam bi mu nekkee Makkatal Mukarrama waaye bi mu ñëwee Madinatu Munawwara dafa ñëw ak loxoy kese dafa bàyyi alalam bàyyi fa léppam. bi yonent bi mbokkale ko Saad ibn Muaas nga xam ne ku bari alal la Saad la ne ko bégal man moom yàlla dimbil na ma ba dénk na ma alal ju takku danaa la tegal li ma am ci alal nga jël benn xaaj ma jël benn xaaj. danaa lay tegal sama ñaari soxna nga tànn ca bala soob ma fase ko nga denc ko. ndeysaan loolu la yàlla wax naan wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. suñ borom mi ngi ciy tagg waa ansaar naan ñoom day daanañ joxe sax donte li ñuy joxe maanaam lu sax la ci bakkan ci xol luñ bëgg la waaye teewut daanañ ko joxe ñoom waa ansaar. waaye Abdurahmaan ibn Xawf da koo sant gërëm ko ñaanal ko yàlla barkeel alalam waaye dana ko daal man li ma gënal mooy nga wan ma ni nga def ba am alal jii nii ma bëgg booy xëyite nga wooma booy jaayite ma ne sawet looloo ma gënal ngay xaaj sa alal di ma ko jox
xam naa ne lii lu baax nga ci jublu, xam naa ne ku baax nga, te yàlla na yàlla barkeel lépp. nee nañ Saad ibnu Rabia saa yuy xëy woo Abdurahmaan ibnu Awf di ànd ak moom, yàlla def ba Abdurahmaan mujj ëpp la Saad ibnu Rabia, ba Abdurahmaan bokk ci ñi ëpp alal ci saxaaba yi. te loolu li ko wan mooy jom ak fulla ak fayda ak tegu ci njub. loolu moo ko may loolu moom Saad ibnu Rabia. loolu am misaal la rek ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon mbokkale. kon mbokkale gi jéego bu am solo la. loolu nag di dox bokk koo xam ne àggoon na sax ba dañ doon donte mu doon lu dëggu ci ñoom nag. loolu it def ay jeexit bu baax a baax a baax a baax a baax ci ni yonent bi ñëwee Madinatu Munawwara. jeexit yi mooy ñu àndandoo bëggante booloo nekk benn ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bëgg a def dana ko mën a def. loolu siyaasa la boo xam ne bu am solo la boo xam ne ci taxawaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. waaye bokk na ci li nga xam ne moo gën a fés ci njëlbeenu Madinatu Munawwara mooy nodd. lu mel ne farataal asaka, lu mel ne farataal koor, yooyu yëpp naa ci ñëw. waaye nodd moom ci njëlbeen nga la, ndax dañ daa def bu julli jotee ñu ngi doon laaj daal nan lañu war a taxawee, ndax dañuy fëgg ay weñ wala ndax dañuy dóor tabala yi. am sax ñu naan dañuy yor ay drapeau yu weex di ko tàllal, bu ko defee ku ko gis xam ne julli jot na. bi yooyu yëpp amee yonent bi ne leen daal ñu dem ñu digloo rek ba keroog lu yàlla yi wane ci loolu ngeen bëgg. biñ demee nag benn saxaaba bu ñuy wax Abdullah ibn Zayd tëdd guddi gént nodd comme nii ñuy nodde allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ba mu jeex. bi mu géntee nodd gi mu xëy suba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. hadis bi mi ngi ci Muwatta. bari na nag ay xeeti riwaayaat yu bari yu wadd ci loolu, waaye damay indi bi nga xam ne jàpp nañ ne mooy bi gën a wér. bi nga xamee ne Abdullah ibn Zayd ñëw na ci yonent bi nettali ko daal li nga xam ne moom la gént, yonent bi ne ko gént gi gént gu am solo la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ru'ya bi haqqun insha allah, innaha la ru'ya haqqun insha allah la ko wax ne ko lii daal liñ la wan lu dëggu la. waaye nag yonent bi da caa teg sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko fa alqi alayhi ishab ila Bilal fa alqi alayhi ma raayta. demal ca Bilal nga nettali ko li nga gént, ndax Bilal mooy ki leen dàq baat. Abdullah ibn Zayd jàngal Bilal lim gént. Bilal di nodd, tàmbali di nodd. bi Omar déggee nodd gi dane Bilal man de lu mel nii dama koo gént, maanaam lu mel ni lii nga gént moom laa gént. moo tax ñu bari dañuy riwaayaat yi ñu naan Omar a ko njëkk a gént ak Abdullah ibn Zayd, waaye daal ñoom ñaar ñëpp gént nañ ko ala kulli xaalin. muy Omar lu mel ni li Abdullah ibn Zayd gént na ko. ci la Bilal nekk noddkat bi. Bilal nag aw turam dana wadd lu bari ci waxtaanu siira wi. Bilal ci ñi njëkk a gëm la bokk, ci juróom-ñaar yi njëkk a dugg ci lislaam ci la bokk. mu doon koo xam ne cosaanam bu ci yàggee ne sax laa juddoo Éthiopie, waaye cosaanam Habasa la. ku ñuy wax kenn ci yéefar yi Màkka yi ku ñu naan Umayya ibn Xalaf di ko fësalug noonoom ci lislaam moo nekkoon sangam. bokkoon ci ñi ñi dàqoon a mbugal ca jamonoy Màkka ja nag, nga xam ne Abu Jahl nag Umayya ibn Xalaf ñoo daa dajaloo di jël ay xeer yu mag di ko teg ci dënn bi, di ko diri ci biir désert bi ci naaj wi tàng wi, di tàngali weñ di ko ñaas ci lexam bi, di ko weddiloo yàlla, di wax ahadun ahad, nga xam ne bokk na ci ñi gënoon a metti ay mettital ca jamonoy Màkka ja. ci loolu ci la ko Seydina Abu Bakrin goreel, fekk ko ñu di ko mbugal, mu laaj ñaata lañ koy jaay. ñu wax sax njëg goo xam ne sax ëpp na liñ baaxoo jaayee ab jaam. Seydina Abu Bakar goreel ko.
looloo tax ngeen daa dégg Seydina Omar di wax naan sayyiduna ataqa sayyidana, sunu sang bii di moo goreel sunu sang bi, sunu sang gu njëkk gi mu jublu ci Seydina Aboubacar, waaye sunu sangu ñaareel mu jublu ci Seydina Bilal. loolu lépp day wane rek Omar moom nekkul kuy mujaamala wala kuy tirise wala kuy njistal, day wane rek ne kon Omar ku nangul Bilal la ba far di ko wooye sax Seydina sunu sang. Seydina Bilal moomu diirub li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk Makkatal Mukarrama moo nekkoon noddukat bu officiel bi nga xam ne moo daan noddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. même bu yonent bi nekkee ci tukki sax day ànd ak moom bu waree noddu mu noddu. am na ci borom xam-xam yi nag ñu ne asalaatu xayru mina nawm, loolu Bilal moo ko ci yokk, loolu am nañu ko wax ci borom xam-xam yi. Bilal ibn Rabah nekk noonu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee nañ nag bi fi yonent bi jógee moom moo bañal boppam ne duutu noddalati kur yonent bi rek lay noddal. wax nañ ne benn yoon rek la jot a noddaat goo xam ne nii incha allahu taala buñ demee ba ci xissa yi fam tollool loolu danañ nettali xissab noddam googu ak xissab taxaw gi mu taxaw ci cofeelam ne daal madina maanaam mënatuta dund madinatu munawwara ca duutu noddalati kur yonent bi, mooy bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc bi liggéey. loolu incha allahu taala buñ tollee ci bind yooyu dinañ ci ñëw. waaye daal Bilal moom ñu xam ne nit ku am solo la, koo xam ne ku dëggu la, koo xam ne ci njëkk a dugg ci lislaam ci la bokk. yàlla dénkoon na ko soxna nag, waaye amutoon doom, bàyyi fi doom moom Seydina Bilal. mi ngi faatu ci atum 19 jàpp 20 ci gàddaay gi. bi muy faatu amoon na juróom-benn fukki at ak lu teg. ña ngi ko denc ca Dimask mooy capitale Suuriya, foofu lañ denc Seydina Bilal. ak ñëwam Dimask lu tax mu ñëw fa ak ci anam yan la incha allahu taala bu ñu agsee ci bind yi nga xam ne moo tolloog loolu danañ ci wax. waaye Seydina Bilal daal mooy ki nga xam ne moo njëkk a noddu ca noddukaay boobu nga xam ne mooy jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam. bi yonent bi ñëwee Màkka ci Fathu Màkka yéeg na ca Kaaba ga noddu fa. waaw daal noddal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay tukkeem ak ci fu mu masa jëm. kon bokk na ci li njëkk a fés ci jamono yi Màkka ja, ci jamono yi Madinatu Munawwara ci gàddaay gi mooy nodd. kon léegi julli léegi day am nodd, julli gu ne day am nodd. nii la dikkee ci anam bii la dikkee ci jamono yi Madinatu Munawwara. wax naa léegi ne lu jëm ci wàllu koor, lu jëm ci wàllu asaka, yooyu yëpp ci njëlbeenu Madinatu Munawwara la. waaye it alhamdulilah tombum ñaareel bi nga xam ne ci taxawaay yonent bi ci Madinatu Munawwara mooy mbokkale diggante muhaajiruun yi ak ansaar. loolu moo nekkoon ñaareelu tomb bi nga xam ne leeral nañ ko. bu ko defee nag buñ ñëwaatee ci bind yële ñu jëm ci la ñuy waxtaane nag lu jëm ci wasiqa boobu nga xam ne contrat boobu nga xam ne bindoon na ko ak yahudi ak lenn na ci yi gën a fisaat ca jamono yi Madinatu Munawwara comme ni ñu indee benn tey muy nodd gi. incha allahu taala ci bind yële di ñëw ñoo ngi woon ci bindu ñaar fukkeelu jotaay bi ak benn. nekk ci jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madinatu Munawwara. incha allahu taala xam naa danañ gën a yaatalaat ci yeneen bind yooyu. ñoo ngi sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci MKTV, di sant Sëñ Abdul Xaadir Buso ci taxawaayam ci liggéey bi, di sant mbokk yëpp. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. wal imaamu imaamul mursaliina ma'an wal anbiyaa'i yaqiihim fil jawwal ghumamaa.